force médicale du fi dugg CNG moom fi mu ne nii day jóg taxaw témm ci wàllu médical yi parce que médical yi ñu ngi bëgg a yàq làmb ci mbër mi mooy laaj avance lekk ci ay ganaar dundee ko régler ci ay problème am xool làmb ji su ko arrangé wul mu ñëwee dama blessé dugal médical waaye léegi est-ce que tey war ñoon mën a yegg tey foo xamante le promoteur mais war nañ ko mën a dédommager lutteurs yi mais pourquoi pas waaw loolu moom dina métti ci ñoom bu ñu ko defee benn yoon ñaar yooyu moom c'est sûr que ma jigéen léegi xoolal day jeex ki la fay ba pare si nekk ay sponsor fay toutes les frais d'organisation ñëw ba jour ji mooy ngeen dama blessé léegi kooku la mu jëloon jëf da koy ñàkk non c'est le promoteur qui va en sortir perdant finalement waa léegi promoteur yi ñoom ku seen bàjjen ci làmb yi ñoom personne alors que le promoteur est le bailleur promoteur yi moom mooy dugal xaalisam mbër mi day laal avance laal reliquat ana Reug mi fi doon wax daa blessé animu gisoo ko bi muy xaalal Sadio Mané jubaay les juments sont là ku gaañu ci épaule dina mën xàll wu rëy boobu mu def ci biir nit ñi pour Sadio Mané jàll mais attendez bu ñu jël comme ay con quand même da nga blessé dem Dubaï entraîné ba ñàkkutooy xepp seen Sadio Mané muy ñëw nit ñi sonal ko nga taxaw nekk garde karum ba pare da ngaa feebar donc le problème de ces médical là lu jar a waxtaanee la xoolal le cas du combat ama neex ñaabu ndaw waaw foofu laa doon ñëw sax mais c'est compliqué pour ñaabu ndaw trop même dëgg yàlla ñu ngi ruuma naat ni ama neex narul bëree combat bi te pourtant combat bi depuis le début man laa tiré la sonnette d'alarme vous vous rappelez très bien mooy ba mu bëreeg Thiat Daouda Fall bi ko ne sa combat ak ama neex ak bu ñaabu ndaw lan la wax il faut que promoteur bi ñëw ñu toog waxtaan yow nga signé contrat jàmbur jël avance combat bi am report nga taxaw ni na promoteur bi ñaan ñu waxtaan yaay kat léegi tey mu ngi ci jëm su la arrangé wul nga jóge bërki de moo ñaa nga jóge Canada dem bëri ji fa ba doyal tey bu dugalaatee médical ñaabu ndaw na ko Gaston Production yeewi mu dem bëri ji loolu mooy dëgg nañ ko yeewi mu dem bëri ji ñaabu ndaw xale la athlète la mënuñu ko fi téye pour une durée indéterminée boo xamante ne que saa yi léegi mu mat 8 mois ou 9 mois ba presque léegi mat 1 an xale bi toog di xaar du ko def donc nañ ko yeewi mu dem bëri ji su fekkee ne ama neex buggul bëre ak moom kon libère ce gosse là ay moromam ñoo nekk ci làmb ji di bëri donc mënul toog ni les bras croisés bu tee ama neex la dafa kii bu pare ñu ne ama neex dafa waaji ama neex nee na dafa am lu koy métti mais pour le cas de ces médicales là lu jar a régler la nañu ko régler une bonne fois pour toutes te gëm naa ne que le CNG maanaam introduire na sur les règlements du CNG ay règlements yu bees tàq yoo xam ne mbër mi su moytuwulee bu làmb desee une semaine mbër mu ci joxe ngànt kenn du la bàyyi oui kenn du la bàyyi da ngay bëre par force oui tey ci yoon Makan Mbengue devait être remboursé et dédommagé mais bu combat bi amul déwén leen te moom def na génne na xaalisam ba pare non ba pare déwén leen mais moment bii nii kenn du remboursé bon xam nga le CNG moom mooy statuer lan mooy am situation yooyu d'accord tey su fekkee ne que Reug Reug dafa désister mais carrément bëreetu loolu la CNG wax mais ma jigéen Reug Reug ci catégorie bi muy combattre catégorie bu metti la tey ñaan lu ma ko yàlla su xeexaatee am leen lu ko daal que va faire Makan Mbengue il va perdre moo tax keroog ma ne la le cas de ces lutteurs là lu CNG war a anticiper le dès à présent may nuyu sama xarit Malick Ngom le président mu nga depuis bitim réew ci benn convention boo xam ne daf ko doon lijjanti ci diggante Sénégal ak réew yi tugal jëlee fii ay xale
yóbbu leen centre de formation bu mel ni l'INSEP de Paris. accompagner leen ci ay techniques de lutte vraiment président moom tamit ñu ngi koy wax félicitation mais daal li wóor ba wóor mooy que le CNG war na réagir le plus rapidement possible pour que lanterne bi am ci diggante MMA bi ak làmb ci ñu leeral ko une bonne fois pour toutes sinon mën na yàqal waa làmb wala mu yàqal waa MMA. mais jàpp nga ni ki ñaari sport yi war nañu mën a cohabiter. mais pourquoi pas xam nga sport dafa universel. surtout. sport day loo xam ni. amul frontière amul yemuwaay. mais lii yombal lool la cette cohabitation là. mooy que d'abord foog ñu mën a déggu. seen benn. parce que ñun nitu làmb saa bu ñu waxee ci MMA rek. dañu jàpp ne que dañuy xeex Beuz ak Eric Favre. amul njëriñ. duñ leen xeex parce que amuluñu njëriñ. sincèrement parler. mais aussi bu commencé def ay dégâts il faut que ñu poser le débat. bien sûr. pour que ay solution mën ci am. mais bu ku nekk toogee sa ruq di sàmm yow sa intérêt. teewul coow li di am ba tey ci pénc mi. entre combattant MMA beeg mbërum làmb mais day jaar ñu waxtaanee ko. loolu mooy dëgg. day jaar ñu waxtaanee ko duñu xanaa bokk du ñu seetaan noonu rek. parce que tey li fi jot a am nii rek am na lu bari lu bari lum ñu war a mën a jàngal dans les normes. quand même am déet. surtout waaw waruñu mën a seetaan nii rek que situation bi di perdurer le cas de Zarko fii le cas de Ada Fass fële le cas de kii fële le cas de kële fële dafa signé fii Omar Kane Reug dafa na maanaam bu yàggee da yàq. bien sûr. donc ñi ci war a jël seen responsabilité ay kilifa. ba pare xale yi yenn mbër yi dafa mel ne MMA la ñu commencé gën a jox bopp. waa di xam nga MMA bi benn porte échappatoire la ci xale yi nga xamante ne que amuñu ay combat. tey boo amul combat boo demee ñu fay le cachet donte que les cachets ne sont pas. xëy na xale yi bëgg nañ ko donc mais quand même soo fa mënee am forfa sa wërsëg mais demal nga forfa sa wërsëg. mais nañu régler le cas des contrats. surtout. tey mënu leen wax ba ni bu doon da nga njëkk a signé sax pour dem xeexi MMA. bu contrat CNG ñëwee day màbbal contrat MMA xamul ndax. l'MMA n'est pas reconnu au Sénégal. amuñu fédération amuñu fi dara. donc CNG dafay dégager toutes ses responsabilités. li mu xam mooy contrat bi ñëw ci table am en bonne et due forme. ñu signé ko mbër mi jël avance par le biais de son manager. ñu jàppal ko date su paree jox ko reliquat. donc yow la ngay signé ci biti. loolu CNG yoroon nekk ci. ça ne serait pas des contrats reconnus par le CNG. donc loolu aussi lu jar a bàyyi xel donc moo tax ma ni il faut que ñu tirer cette chose là une bonne fois pour toutes régler ko ba mbër yi xam ne man kat de su ma amee combat 3 mois avant le combat kat amatuma droit combattre. soo bëri rek ba pare mais yaa moom sa bopp. waaw signer fu la neex. loolu yoonu kenn nekku ci. alors donc il faut que loolu moom yaakaar naa toog waxtaan lay laaj entre acteurs yi n'est-ce pas. mais si pourquoi pas. bu ñu exclure loolu xam nga damay wax ma ci chaque jour mais li ñu Sénégal il faut que ñu am habitude ci côté bu ne mooy toog di waxtaan gis nga toog waxtaan dina dimbali doomu aadama yi ci lu bare ba bu waroon na yegg sax du yegg si toog waxtaan dina yokk lu bari amaana lu manqué woon te xamuñu ko woon toog waxtaan dina ubbi ay buntu ak ay solution li bon mooy ñàkk waxtaan li bon mooy jëlante ay position te des fois situation day am rek ku nekk jël solution maanaam jël position Sénégal loolu mooy suñu problème nga la cas de Zarko bi mu amee ñun ñi dóor nañ ñu ci ay xeer ba ñu tëdd te alors que c'est pas ça moom laa wax Beuz est un ami bu ma nekkoon léegi nii wàcc fii taal sama dem bureau ñu toog waxtaan ba suñu xol seen naan boisson moo ñëw ne ko ba jox ma damay dem donc amuñu benn problème mais ñàkk waxtaan muy indi tey moom mu foog mais ay nit dañ lay xeex dañ lay yàqal dafa am benn groupe bu ñu far
suñu mbokk chroniqueurs yi nag yor seen làmmiñ ak di pomper quoi way dañuy xeex dem nañu sax bay révéler des maanaam des secrets médicaux ci Zarko. waaw c'est pas normal. maa ngi koy jéggal. mon ami Seydina c'est un ami yàgg nañu lool. c'est pas normal mais il ne devrait pas le faire. les secrets médicaux d'une personne est quelque chose de sacré. waaye lii moo ko fi indi woon sax ñoo dañ ko opéré woon sax ci nanga ma naam dañ ko def nanga ma naam loolu jaru ko woon. moo tax ma ni nañu teel a wut solution ci ñëpp. bu ko defee ñëpp ci bénéficié wu. jàmm nañu du yàq dara. incha allah yàlla baax na alors sëñ Bour ñu jàll ci Balla. Simba. Simba sëñ Bour gis nga image yi. xam nga toog naa fii. ne la Balla Gaye